Salam tout le monde xam ngeen lii lan la lii mooy li ñuy wax gémmiñu mala di ko wax cocotte ci français léegi nag tey moom waxu mala rek la ñuy wax vidéo bi nag dinaa leen wan mala yi nu ñu leen di waxee ci olof nu ñu leen di waxee ci français ak mala yi nu ñuy waxee tamit loolu sa xaaral ñu commencé ki muus nu muy def xaj nag wow wow xar mbee nag léegi bon ñu commencé jinax nu muy def segg nu muy def sekk nu muy def kax nu muy yuuxoo lëg nu muy def waay kundu bi nu muy yuuxoo bonaat bi nu muy def kéwal nu muy yuuxoo jaan nu muy def mbott bi nu muy yuuxoo bukki nan lay yuuxoo jasit nan lay def picc nan lay def gëléem nan lay yuuxoo ginaar nan lay def golo nu muy yuuxoo ñay nan lay def muus nu muy def xaj nu muy yuuxoo waaw gaynde nag nan lay def mbaam xuux nan lay yuuxoo mbaam nu muy yuuxoo léebéer nu muy def sax fas nan lay yuuxoo bëy nu muy yuuxoo xar nan lay yuuxoo kanguru nu muy def ñamalaa nu muy def jinaxu àll nu muy yuuxoo mbëfër nu muy xaacoo léegi ñu defar suñu gémminu mala en papier bi benn papier bu carré ngay jël nga lem ko ci digg bi cat ba cat nga lemaat ko ci digg bi cat ba cat léegi mu jox la benn point bi ci digg bi nga lem ñeenti boor yi yépp daje ci digg bi mu jox la benn enveloppe nga ëlbati ko ci ginnaaw lemaat ñeenti côté yi ci point bi ci digg bi yépp ci la ñuy daje nga amaat beneen enveloppe bu gën a ndaw ci enveloppe boobu nag ngay lem ci digg bi verticalement nga lemaat ko ci digg bi verticalement nga ëlbati ko boo ko ëlbatee nga dugal say loxo antilope souris rhinocéros chameau renard serpent lion guépard aigle girafe éléphant ours tortue kangourou tigre crocodile chimpanzé écureuil chat chien poule mouton chèvre
cheval, vache, lapin, âne,